siyaar di leen jox seen wàccuwaay nuyu bi ñu ci jiital Cheikh Mountakha ibn Cheikh Mouhamadoul Bachir Serigne Amdi Modou Mbène dafal waaye di siyaar bu baax nag alaaji Yann Bey ñu ngi wax ASB di ko jox wàccuwaayam di ñaan télé fu télé di àgg rek yàlla fi télé bi àgg bi jaay Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam barke maam Cheikh Ibrahima Fall Aboori Diall ñu ñëw ci talaata Cheikh Ibrahima. Cheikh nee na ku tardé ñett rek moo la tardeel bul ko topp gënu la bul ko jox dalay nax bu la tooñee fayul Cheikh Ibrahima nee na ku tardé ñett yi moo la tardeel nee na itam day nekk ba yàlla di fay wax bàyyi jëf daan doom fay wax bàyyi jëf nag bëstul moo koy firi Cheikh Ibrahima nee na boo tiimee bëstul bi di wax te tegoo ci dara nee na benn poids du ci génn waaye boo tegee lu tuuti ci poids ci bëstul bi rek mu génneel le poids bi nee na wax ak jëfu mel noonu maam Cheikh nee na ku bëgg ci li sëñ Bamba man Ibra Fall li ma def rek ngay def nee na yoonu sëñ Tuubaa yi bu doon ngoro bu ngoro gi tasee man rek la ñuy delloo alal ku am maa la may ku ñàkk maa la xaj bu doon ab tool it may digg bi man Cheikh Ibra jëf nag ji ci ëpp solo mooy jëf te yàlla rek tax moom nag lu mës a jëfal sëñ Tuubaa rek yàlla rek a tax moo tax mas na tawat yónnee ci sëñ Tuubaa keroog sëñ Tuubaa dañuy jëmmam jël lu ko metti rek liggéeyal maa ko teg jëmmi Cheikh Rafal ja lu cay metti liggéeyal ma rek ko yóbbee kon liggéeyal sëñ Tuubaa rek moo am solo waaye ku ne gis na lim ko jural nag ku dul julli yoor ñu fay la sooroor ba gën ci kër buur kenn mas na koo gis Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi ci ngaay dafa wax ni Bamba ji ba muy door ku ni woon dañ ni woon du sore nee na maa ko njëkk a fett ci kanamu Cheikh Ibra tëdd ci ab néeg ma tëdd ci buntu néeg bi nee na di sikkar ba mu yàgg ma ni Bamba ji ba muy door dañ ni woon du sore mu ni waxuñu dëgg kët Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na ma ni ñu ñeni woon du sore seeni taaw jébbalu nan mu ni wax naa dëgg kët nee na may wut lu neex Cheikh Ibra nag ni ko yaa ko jëkkee te yaa koy mujjee mu ne Cheikh Ndiaye doom bu ma fen loo jëkke bu ma ko de waaye la fa nit ji jëriñoo maa ko fa jëkke muy liggéeyal sëñ Bamba ak wormaal sëriñ bi ak kennal ko kon moo tax Samba Jaara ni Cheikh Ibra raw na ay maasa te dee fu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam faal inna suyoo xa waa saabulu suyoo ximaal ñooy say jaraaf nga di seef yaaram bi naam faal jamiwu jiili ka fi joodin wa fi karamin léewoo nañu yow nga daan leen cheikh bi naam faal sëñ Tuubaa moo xëy suba wax sëñ Abdou Karim Touré ni ko Abdoul Karim jël loxo bi teg ci nopp bi ni ko loo mën a dégg Cheikh Ibra raw na jël loxo bi teg ci bët yi ni ko loo mën a gis Cheikh Ibra raw na Abdoul Karim Cheikh Ibra daf maa teg fi ma yàlla teg kon maam Cheikh Ibra fii yàlla teg sëñ Tuubaa foofu la tegoon sëñ Tuubaa xam nga lu gën a rëy sëñ Tuubaa mas na ko jox ab jàllaa bi ni ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo la ko jox maam Cheikh ni ko jox ko jéeri waa daan mi mbokkam man lu jógewul ci yow baax na ak wàccuwaay bi am bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne luy leer rek mi ngi leere ci leeruk Moustapha sallallahu alayhi wa sallam sëb sëriñ yëkkati lu mel ne jàllaa bi ne lii de ab barkeelu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko jox mu ni ko jox ko jéeri Cheikh jéeri mi am mbokkam nga koy jox man lu jógewul ci yow baax na kon moom mel na xel rek la amoon mel na xel la amoon te xel bi sëñ Tuubaa rek la dëgmaloon waaw mel na xel mooy Cheikh Rafal amul woon ñaar amul ñett sëriñ bi rek sëñ jéeri waa daan moomu am na benn jëmm
jëmm ju ma sa ñëw ci moom ni ko man de danoo jaaxle sëriñ jéeri ni ko loola jaaxal mu ni ko yow danoo gis tolluwaay bi nga am ci lislaam ku ko mas a am rek tubaab yi xëy nañ gërbal la ba mu des yow sëñ jéeri ni ko nit de day laaj lu mu war a laaj daa di ko waaye yow de li nga war a lijjanti mooy li tax amoo doom ba noppi mu naa ni sugu wax nga dëgg de man de doom nag wax dëgg yàlla awma ko te ñaanlu naa ko fu ne dem naa fu ne cheikh sëñ jéeri ni ko xam nga lu tax amoo doom mu ni ko déedéet mu ni ko da ngaa mas a tëdd ak sa soxna ngeen di waxtaan mu tudd turu Cheikh Rafal nga teg ci lu tegganawul Cheikh Rafal jaar sa digganteeg soxna si daani ko sa butitug njurukaay ga ma nga ca ténqal Cheikh Rafal la fekk jàpp ni boo amee doom Cheikh Rafal nga koy tudde doo am doom ci kaw suuf kooku benn doom rek la fi am tudde ko Cheikh Rafal xam nañ ko mu dund fi juróom-ñett fukki at ak lu topp bi nga xamee ni sëriñ bi mi ngi fi war a jógee 1927 mu des ñetti weer dafa tëdd ci kër Cheikh Baye Fall maa ngi Baye Fall yëpp jaaxle Cheikh Ibrahima mënut a yëkkati benn cër ñu toog benn bis rek ni ko Baye Fall yi tiime nii wër ko mu daal ne xetuk sëñ Tuubaa gaa ngi may xeeñ xetuk sëñ Tuubaa gaa ngi may xeeñ ma ngi toog ba mu yàgg mu daal ne doom xetuk sëñ Bàmba gi mi ngi ma gën di xeeñ rek ba mu yàgg rek mu ni bërit te booba mënut a yëkkati benn cër nu topp ci gannaawam mu génn kër daw ba ci wetu ñukk noonu ba ci wetu raay bi rek mu taseeg sëñ Tuubaa nekk sëñ bi dafa jug ñëw di ko seetsi mu daal di tëdd ci tànki sëñ Tuubaa yi ni ko lu wànq di dox noor sëriñ bi ni ko li wànq di dox noor xam nga ko man sama ci kaw suuf juróom-ñeent fukki fan moo des ci sama dund ci kaw suuf te ak almet sax sama borom nee na sañatuma ko yëkkati fii jëfandikoo ko te jógewul ci yow te yow yaa ngi waaj bëgg a dem barsàq loolu mënta nekk da ngay des sama gannaaw lijjanti sama gannaaw maam Cheikh daal di geesu magi Baye Fall yi daal nee na doom yebbi naa kon diggante ak sëñ Tuubaa ku mënta lijjanti diggante yàlla ak yonent bi mënoo lijjanti diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal loolu lépp nag li ko may mooy sell Cheikh moo tax Baye Fall yi Baye Fall pire day sell Baye Fall ñu ngi koy wax nit naan Baye Fall la te buñ seetee mbiram ba ca biir doy na waar ndax mas naa wax jëmm ni ko jox ma ndab lee Cheikh Ibrahima ni ko jox ma ndab lee mu ni ko ndab li daa taq maam Cheikh ni ko yaa ko wax doom ndab lu taq yàlla du ca yàq aw ñamam dee leen set tey sangu janaaba kon booba daa am lu mu def daal di ndab lu taq yàlla du ca yàq aw ñamam Baye Cheikh Ndiaye daa Baye Cheikh Tall Gallo nee na mas na koy bës ba mu yàgg mu daal di jóg daal ni sëpp sëwu maa ko mën a dem ba mu ñetti yoon sëpp sëwu maa ko mën a dem daal ni naan naa ba mandi ku sëgg ma mandal la ci leer yàlla yi xëy na bis ni ñëw ni sëñ Tuubaa bii damay yëngu ci sama borom dongo yëngu ci sama gannaaw ci seen borom xaw ma lu leen ko yóbbee sëñ Tuubaa ni ko da ngaa xeeb yónni gi nga leen di yónni ñuy jóge sa kër di jëm si sama kër di tudd turu yàlla wi moo leen may foo teg sa tànk ci seen borom ñu teg fa seen tànk mu ni sëñ Tuubaa mu ni ko mu ni ko duma leen war naka li di yem ak ñoom sàkkal ma pexe mais dafa amoon fulla nag nee na keroog la ma sëñ Tuubaa teg ci mbaq sànni ma foo xam ni jëfal yàlla dootu fa yóbbu góor jëfal yàlla dootu fa yóbbu góor jox na sëriñ bi ay sàq ca gépp fukki sàq ñu tas sàq ya commencé mbojj mi mu xiin bàyyi ma faal ku ma ñëw rek dikk ci moom daal di ko dugub bi sëñ Tuubaa ji dana tooy bu tawee rek dugub ji yàqu Cheikh Rafal daal di jóg dugg ci biir kees yi nis kiis xiin wi daal di wuri mu ni ma faal ku ma ñoom rek mu ni faal mu ni Mikaayil mi yor ndox mi damaa wax ak moom mu ni dañ koo digal ma weesu ko fi dem ca ko digal kooku mooy Cheikh Ibra ki mën a wax ak Mikaayil mi yor ndox mi yàlla tawloo ko nga wax ak moom mu ni dañ maa digal man taw rek lan ma digal nga weesu ko fi dem ca ko digal mu toxal taw bi kooku mooy Cheikh Rafal
Cheikh Ibra nag daana wax ni képp koo xamante ni nii bëgg nga ci li sëñ Tuubaa am ni ma def rek ngay def ni mu def mooy lan mooy jaayante jaay ab juddoom aw ñaqam ak léppam ndax bi mu ñibbisee bi mu jógee Ndar ñëw Kajoor dañ ni ko da ngaa yàkkamti waaye damelu Kajoor rek nga waroon a doon yow mun Cheikh Atman Diop ana damelu Kajoor ban ma doon wax dee na de suul nañ ko ci suuf si boo demee jaar yi sax sullet nañ ko waaye man ka ma doon liggéeyal muy Ahmadou fa may mujjee ak moom ñax du fa sax mbaxana doo fa agsi kon liggéeyal Sëñ Tuubaa daal mooy secret bi ci la Cheikh Ibrahima nekkoon. sant yàlla bu baax nag di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat bu baax mbooleem jàmbaari soxna jaar yëpp di ñaan soxna Waalo Mbàkkeem Serigne Saliou yàlla na yàlla yokk leeram bi jaay Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam barke Xaadimu Rasuul te taas ñu ci barkeem te wanale koog bàyyam ba Serigne Saliou Mbàkke wanale koog maamam ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te kooku ku ko gis da nga gis Moustapha sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di wàcc foofu suñu kàddu yàlla nañ ko fekkee talaata yu bëree bëri bi jaay Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam barke Xaadimu